bañ a bokk élection 2024 waaye fii 50 ans danoo war a góorgóorlu ba jigéen dootu jur ku mel ne moom. salaamaaleykum gars yi ñoo ko déggandoo Moustapha Diakhaté dégg ngeen li mu wax nee na jigéen dafa war a góorgóorlu nan ñaan yàlla jigéen góorgóorlu ba du jur ku mel ne Ousmane Sonko yow Ousmane Sonko la gën sa ndey gën sa baay waxuma la jëm ne Ousmane Sonko de kalsoo Ousmane Sonko sax la gën yow tekki woo dara yow sa papa ak sa yaay lan war a wax ne danoo waroon a góorgóorlu ba bañ laa jur sa papa bu demoon bay daan dafa waroon dem ci baxadus bi sindi ko def la nii mu daanu ci biir parce que yow tekki woo dara kuy saaga yonent bi nga xamante si nii yàlla moo ko wàccee daan ne topp leen ko lu mu wax maa ko yónnee ci ñun yónnee ko ci junni nga topp yonent bi da nga wax lu ñaaw Moustapha Diakhaté booba laa pare ci yow ba nga jëlee yonent bi wax ko kàddu yi ñaaw laa la bàyyi yow Ousmane Sonko la gën sa ndey yow baaxoo guddi baaxoo bëccëg sa kanam gii ngay mel ne sa ngaam yi wow yi dugg yi mel ne ay karbati muus sa kanam gu wow gii di mel ne lëf lu am bëñ yow maanaam yow ci boppam Moustapha Diakhaté yaa tekkiwul saram ndeyam Ousmane Sonko la gën tey gën la man waay yow tëflitu Ousmane Sonko sax la gën yonent bi wax nga ko lu ñaaw yow yonent bi nu fonk yàlla yónni ci moom yàlla daan ne yonent bi la yónni lu mu wax maa ko digal topp leen ci ginnaaw moom nga manqué dara bi wax ko lu ñaaw dangaa tekki dara tekki woo dara ci yow Moustapha Diakhaté yow moom waroo wax noppi nga war def shut up dëjal leen ak jàmm mbokk internetu info Actubuzz ñu wax ci kàddu yi nga xamante ni moom kii di Moustapha Diakhaté yëkkati na ko bu yàggul lool ba waral mu jur coow fii ci réewum Sénégal muy ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni rek moom Moustapha Diakhaté ni ñu ko xamee toujours rek fu kàddu gën a ñaawe mu koy yëkkati di ko teg ci kaw kii di Ousmane Sonko ak sax ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom ndax kat ci fàttali moom Moustapha Diakhaté li tax sax duñu ko toppe dara moom mi moo taxawoon wax fii maa ngi jégalu bu baax ci kàddu gi nettali biñ koy nettali sax moom moo waxoon wax ju ñaaw jëmale ko ci ki nga xamante ni moom la yàlla wax ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin baziran wa naziran muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni rek képp ku yàlla bind moom moo ci gën li ko tàmbalee ci juddug Seydina Adama ba ci sax ki nga xamante ni moom moo mujjee juddu yàlla yónni ko ci mboolem nit ak jinne moom Moustapha Diakhaté mi moo yëkkati woon ay kàddu yi ñaaw tegoon ko ci kawam ba pare sax mu ni woon te doon jéggale yaay ngir rek waxoon ni moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënuma ay wayjur waaye rek ñu rafetal ko mais ca digg ba la jaaroon moom Moustapha Diakhaté ba waraloon juróon ay rumeur fii ci réewum Sénégal kàddu yi ñaaw yooyee nag day mel ni moom la ko ñëpp xamee yëkkati na ko sax teg ko ci kaw Ousmane Sonko ay yoon ak ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom Moustapha Diakhaté nag moo fi waxoon ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey ak képp koo xamante ni dafa ànd ak moom tas parti bi di Pastef te benn maanaam amul kenn koo xamante ni rek yoon woo na ko ci wax yu ñaaw ji nga xamante ni rek dëkk ne du ko wax jëmale ko ci Ousmane Sonko nga xamante ni buy wax da ngay xam ni kàddu yi mbañeel dëgg lay yëkkati moom Moustapha Diakhaté toujours di ko jëmale ci Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom moo yëkkati ay kàddu bu yàggul dara di xam le ne daal dañoo war a fexe ba fii ak 50 ans maanaam juróom fukki at ci kanam jigéen bañ a jurati ku mel ni Ousmane Sonko waaye nag li ci gën a neex rek mooy ñi nga xamante ni niñ ko waxee ku am kudd doo lakk ñu bari ci patriote yi di ko tontul moom Ousmane di ko tontul Ousmane Sonko moom Moustapha Diakhaté di ko xamal ni kat li nga wax dëgg la ndax kat amun yaakaar ni fii ak juróom fukki at jigéen dina jurati ku mel ni Ousmane Sonko ci ragal yàlla ba waaye itam xam-xam ba ak itam doyloo boroomam gëm ko waaye itam yaakaar bi nga xamante ni sénégalais am nañ ko ci moom ni mooy ki nga xamante ni mooy yëkkati réewum Sénégal yóbbu ko foo xamante ni kenn du ko fa musa foog fexe ba teg li nga xamante ni moom moo di état de droit loolee mu mel ni ñu ëpp ci patriote yi ñoom lañ koy tontu moom ki nga xamante ni niñ ko waxee rek toujours day yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom loolee bokk na ci kàddu yi nga xamante ni moom lañ ubbee muy Adamo yëkkati ko jëmale ko ci moom Moustapha Diakhaté ñuy jégalu baax nag ci saaga yi nga xamante ni moom kii di Adamo saaga na ko ci vidéo bi ndax kat dañuy bëgg toujours di partager loo xamante ni du am benn kàddu boo xamante ni bu tegginewul lay doon wala mu nekk ay wax bu ñaaw ndax dañuy wax ni bukki bu la màttee nga wala bukki bu la mbaam bu la weqee nga weqaat ko yéen ñaar yéen a yem te bëgg ñoo yor
boobe la doxin moom Moustapha Diakhaté nag niñ ko waxee waaye day mel ni rek moom moo yey ndax kat day mel ni fii ci réewum Sénégal pour nga nekk fi millionnaire wala tax nga am benn ndomb tànk bi faw dangay wax kii di Ousmane Sonko wax ju ñaaw ci firndeel rek gis naan ñu bëri ñoo xamante ni mënoo ni benn xam-xam lan am wala benn compétence waaye fa leen kii di président Macky Sall teg lenn rek moo ko waral muy wax bu ñaaw boo xamante ni toujours ñu ngi koy yëkkati rek jëme ko ci jëmm bii di Ousmane Sonko ñu ciy jël misaal ku mel ni rek benn ndaw boo xamante ni mu nga fële ci Assemblée nationale koo xamante ni ñu ngi koy woowee Coura Macky amul rek benn expérience wala benn xam-xam boo man ni war naa tax mu dem fële ci Assemblée nationale lu dul ay kàddu yu ñaaw boo xamante ni rek doon na ko yëkkati jëmale ko ci kii di Ousmane Sonko moom président Macky Sall toujours mooy taxaw di wax sénégalais yi kat naan réew mi duñ ko bàyyee ak ñuy saaga mel ni moom kat dafa fàtte ki nga xamante ni moom moo di Souleymane Jules Diop bi nga xamante ni yemul woon sax ci saaga politiciens yi mais daf ko jëme woon ba ci kilifa diine yi xalifa général yi moom président Macky Sall bi nga xamante ni falu na dafa dem jëli ko rek def ko li nga xamante ni moom moo di ministre waaye itam ki nga xamante ni moom moo di Khalifa Sall kenn ku ne xam na ni ñi dàq saaga ca nekk bitim réew si la bokkoon saaga yooyee nag mu dem sax ba doon ko saaga moom président Macky Sall waaye bi nga xamante ni bàyyi na saaga yooyee mu ko doon saaga jëmale ko ci Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom président Macky Sall moo dem ba France dal di am ak moom benn jataay interview def direct nag añ ak moom di ko xamal ni ko kat kontaan naa bu baax ci sa liggéey ni ngay def ci internet bi maa ngi koy gis liggéey bi rafet na muy saaga yooyee nga xamante ni moom Khalifa Sall moom lay saaga Ousmane Sonko moom Macky Sall président mu koy xamal ni ko kat liggéey bi rafet na gis naa ko maa ngi lay suivre kon moom Khalifa day mel ni rek li ko may mu toog ak président Macky Sall mooy saaga yi nga xamante ni moo ngi koy saaga xam naa loolee ak ñeneen ñu bëri ay exemple yoo wax bëri ki dem ba rek gis nañ benn femme bu xam le ni kat moom premier ministre di Amadou Ba bi nga xamante ni moom la président Macky Sall tab ba ngir mu nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar ci atum 2024 moom femme bi di xam le ni kat kii di ministre bi daf ko jox 5 millions te moom femme boobee mënoo ni lii liggéeyal na ko réewu Sénégal lu dul nekk ci internet bi rek di saaga Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom kon dañ lay wax ni la Moustapha yaa yey comme réewum Sénégal xam-xam du fi maye benn ndombu tànk xam-xam du fi tax a nekk du fi tax a nekk millionnaire buy jógee ci état lu dul rek wax Ousmane Sonko xas ko ak saaga ko ak ñi mu àndal kon day mel ni moom Moustapha Diakhaté yoon boobee rek la gis moo tax bëgg président Macky Sall teg ko fenn gi moo waral toujours muy yëkkati kàddu yu ñaaw yooyee di ko jëmee ci Ousmane Sonko waaye ñu ngi lay xamal ni Moustapha Diakhaté Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom ñaanu yàlla toujours di am ku mel ni yow yaakaar naa ni jigéen Sénégal fii itam fii ak 50 ans nga wax waaye dañuy wax 500 ans muy juróomi téeméeri at ci kanam yaakaar naa benn jigéen du ñaan jur ku mel ni Moustapha Diakhaté ci wax ju ñaaw bi nga xamante ni toujours mu ngi koy wax ak waxi en bañeel di ko jëmee ci jëmm joo xamante ni moo la gën foofu jërë ngeen jëf mbokki Infactbuzz wéy leen di abonné te activé cloche de notification bi ngir rek bépp xibaar bi bàyyi ko fii ngeen man di bokk ñi koy njëkk am jërë ngeen jëf